jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimé vidéo bi. bu yàlla taxawee nii yonent bi taxaw nii sëñ Touba taxaw nii Cerno taxaw nii su ma ñëwee du ma ci nuyu kenn laa du nuyu laa ci Cerno laa jëm ma kenn laa ci dut nuyu direct ci Cerno du ma leen xool sax ba xam ni seen mbubb yi mel direct ci Cerno rek direct ci Cerno. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daaru Sunna ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole defal jàmm sàmm ñu te aar ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor gannaaw bu ko nangoo yàlla na yàlla fulal ñu ko gannaaw bu ñu ko fulalee yàlla na ko yàlla dencal foo xam ne yàq yeggu fa ñoo ngi nii mbokk yëpp di nuyu suñu seex yi am na kàddu gi nga xam ne sufiyanke yi dañ koy takkaraal di ko baamu mu nekk loo xam ne lu doy waar la bu ñëwee ci kuréel gi naan murit ñoom li ñu wax moom mooy bu yàlla taxawee yonent bi taxaw ñu romb yàlla dem seen sëriñ Tijaani ne yàlla bu xeebee waa Sénégal yi koy jaam yàlla day perte mu nekk ay kàddu yoo xam ne kàddu yu doy waar la kàddu yéeme la waaye fu fekk ñu koy wax rek mooy dañoo ñàkk xam borom bi subhanahu wa taala amuñu wegeel ci borom bi subhanahu wa taala maa lakum la tarjuuna lillahi wa xaara waa ñii lan moo leen dal ba amuñu wegeel ci borom bi subhanahu wa taala yàlla fi mu jaar ak yow bindal nga nekk liir bu xonk cuy nga xam ne ku la dompat nga yow nga dee yàlla di la màggal ngay lekk muy reesaat nga dem ba màgg amoo yar ci kanam borom bi subhanahu wa taala ay kaddu yoo xam ne kaddu yu ñaaw nga koy askanale adab ma Allah amuñu ko te muñ ñu ko am ndax xamuñu borom bi subhanahu wa taala dañoo réer dañoo sànq moo tax borom bi subhanahu wa taala ñi ko mën a ragal dëgg ragal mooy ñu am xam-xam innama yaxsa allaha min ibadi al ulama ñun ñoo gën a mën a ragal borom bi subhanahu wa taala ñi am xam-xam jàng alquran xam sunna ñoom dëgg ñoo gën a mën a ragal borom bi subhanahu wa taala ñooñu ñooy jaamu yàlla ba noppi di jooy ngir yàlla mu nangul leen ko mbokk yi gis ngeen kenn kuy dund sunna xam sunna di wax kàddu yi doo ko mës a dégg doo ko mës a gis waaye mu ta sawi sufiyanke yi nga xam ne dañoo réeree yàlla jaahiliina billah ñàkk yar ñoom ñooy wax yu doy waar yi wax yu yéeme yi te mu nekk loo xam ne lu doy waar la insaan nga wax sax sa xol sa dafay metti quoi te loo nga xam ne nag mooy xale yi ndaw yi mbuucaa mbuuj yi tamit dañ si topp de ndax naar bu ndaw bi moom lépp lu mu wax mu ko gisee si naar bu mag ba su ko gisee bu kilifa ko toogee di wax waxi kéeféer yi xale yi dañ si toppaat rek kon ma nga noonu waaye lii waxu kufru la waxu kufru wala xad qaalu kalimatal kufri waaw ma nga noonu yàlla na yàlla sàmm taañu te sàmmal suñu diine nit ki dina jëf si diine loo xam ne bari na de waaye benn kàddu tax mu ñàkk léppam ndax kàddu kufru la borom subhanahu wa taala mabbu ay jëfam fa ahbata allahu amalahum kon ma nga noonu yàlla na yàlla sàmm taañu. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen ñaanal yéen ñëpp yàlla nañu yàlla nangul suñu koor yàlla nañu yàlla may mottali koor gi ci jàmm ak salaam waaw di nuyu aussi ñi ma fi fekk ñëpp di nuyu Abu Jamil ak Modi Janka di leen nuyu yéen ñëpp di rafetlu aussi kàddu yi fi jot a rat di wax ni que wax ji rafet na lool macha allah li ma ci wax rek mooy que ni dëgg la nag wax yi ñuy wax metti na trop ci xol képp kuy jullit wala nga am as tuuti luy jullit ci yow rek wallahi day metti trop ci xol waaye man de dama ci sant yàlla benn instant parce que kàddu yi moo tax kàddu yi nii moo tax tey ji man ak samay moroom ñu bari ñi ma xam tey ñu weddi daanaka tarixa yi ñu weddi ko parce que avant ay réseaux sociaux di am wala avant yeneen di am ñun suñuy parents yi ñoo taxoon ñu dugg ñu xam tarixa yi te dañu jaay tarixa bi moo taxoon ñu xam ko dañu ko jaay won ñu ko ni que tarixa bi dafa baax dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo bëgg islam dañoo bëgg fekk ñun xamuñu temps yooyu ñun daanuñu woon sax fréquenté daanuñu woon sax dugg xam lan moo fa nekk mais dañu ko jaay rek
xam nga marchandise parfois dinañ la ko jaay fekk doo ko gis sax ci saa si nga bëgg ko te nga jënd ko ba pare te doo ko gis ndax niñ la koy jaayee moo la koy attiré noonu la demee woon rek parents yi xamal ñu tarixa bi ñuy wax ñu lu baax ci jaay ñu ko jaay yu metti ba nga xamante ne dañ doon génn di daj ak ay nit ñi nga xamante ne xëy na ñoom gëmuñu ko wala ay mbokk axlu sunna ak affaire yooyu noonu dañ ñu daan jéem a waar wala di ñu jéem a xamal li si nekk mais duñ leen mës a déglu duñ leen mës a gëm parce que dañ naan ñii xamuñu dañoo dof sax xam lu toll ni diw xam nga wax yàlla aduna di dox ba yàlla boole ba yàlla def ñu ñuy dégg ay maanaam ñi ñu tegoon ñi ñu defoon star ci tarixat yi ñu bëggoon leen te dara taxul ñu bëggoon leen lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yàlla kese léegi nag ñu dem ba ñooñu ñuy dem ba dégg ñooñu ñooy génn tey di confirmer wax yi nga xamante ne moom la ñu mbokk yi doon wax maanaam tey suñu toogee ba dégg nit tarixa maanaam kilifa diine jóg ne yàlla suy xeebee li yow Sénégal di jaamu xam nga loolu wax ji metti na mais daf ñuy def équation quoi xam nga si kuy xalaat wala nga toog nit ko di dambat tey ji aji màkk naan aji màkk di tar di wodd comme ay koo xamante di wodd mel ni ñàkkal ko fayda après à la fin on s'est demandé voilà mais kii lu muy wax nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ñuy wax daf ko bëgg moom nii la doon demee quoi loolu la doon def léegi nag après nag foofu la wax yi mbokk yi nag après ñuy commencer di suivre ñuy gis au fur et à mesure ñuy dem bay gis réalité bi te ju ñooñu kese am na ay wax ay kilifa yu fi wax yu garaaw si yàlla wax yu garaaw si yonent bi alors que lu wute woon ak ñun luñ ñu xamaloon si ñoom donc loolu tey ji loolu bokk na si lu tax ñu bëri si ñi ma xam wallahi alazim ñu génn weddi carrément seen suufi ak seen tarixa yi ñu nekkee wallahi donc moo tax ma ni dëgg la wax ji day metti rek mais rakulli xaal day am benn instant fu muy positifé ngeen baal ma si guddal bi nag asalaamaaleykum salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu dafa leen tawfiix amma mbokk bi ñu téye numéro am ñoo ngi koy nuyu di ko siyaar di ko ñaanal jàmm mu ne réew mi ne Touba am na tawxiid am na sunna alhamdulilah li ñuy wax fekkoon am na fa waaye dañuy faral di dégg ay kàddu yoo xam ne ñàkk fay wax moo ñuy askanaloo ci kilifa gi ay kàddu yu ñàkk yar ay kàddu yu ñàkk warma ay kàddu bokkaale kon loolu moom fu ñu ko jëlee ñoom ak yenn jëf yoo xam ne day tàbbi ci bokkaale moo xam li ñuy wax la moo xam li ñuy jëf la bu fekkee li ñuy wax moom mooy giiñ ci nit loolu bokkaale la te ñu fa dëkk ñu bëri nañu giiñ ci ab nit loolu bokkaale borom bi subhanahu wa taala wala dem ci bàmmeel di fa ñaan di ñaan borom bàmmeel ba wala jàpp ne borom bàmmeel bi moom mooy xëcc njëriñ wala mooy dàkkaloor ay gis nit koo xam ne day wax loolu dafa ko fay def ndax loolu dafa bokk ci tawxiid wala daa bokk ci sunna jàngale bu fekkee am na incha allah fa la ko alquran jàngale fa la ko sunna jàngale incha allah te lépp ñu wax rek nañ ko delloo ci alquran karim